xamna nak fatia ak akra ba xawma li ba xam ngeen li bu ko ne mom dina metti do do ma ñewati kay ah ma julli keur ga kay bu ko ne ni kay keur ga la xam na julli yeme na ko ngor gi man de dama xamul sax ndax man barada lañ tek sama mbaxana bi moy moy top gas bi mo raw gas xam nga gas li sax moko raw yi ñu wa rek mo nopi xam nga ne man dama son lo nopi wa yow kat xam ko la gis ni ngay doxé ni ni lu ken xamul xam ne da nga son ah man melni kat dafa tapet de moy sama yere bi sax xamako moko wara mëna def non fa solé fim na ni lima sol ni est ce sax du basu xew but how I wish you be with me xamul war na no am sax budé saretu bey bo xamné daf ñu xel di yobbu jakkaja ah lo kam lu baax de ah saretu bey wala buret ku nuy buux sax ba jakkaja fa ñu solution de ah ouais mon fonction solution man yen ni meuna suma ko ci ko ma ko koor bu eub di wax sey ciu yow mom xam ma heure bi do ci wax heure bi do ci xam nga ne heure bu yem ni ay mais pol bi limi def ni mom ki ni do mbam man kay tek yalla pol bi dama xam sax mom lum xolal ñu mel ñu jé mat Sénégal Égypte xolal ñu mbëkkant hay kim moyo fa dia ni kuy doore ci keur man mi ak len door yow ya anu door yow ma len door ngeen yow ku fi neena ku fi neena doon neena ñun neele won ku fi neena imam jaay baye doore ñu door ba mbakan kan mo sanni sama dal yi fi imam jaay baye doore ku sanni sama dal yi la wa ci ne ko ngelaw bi tu ko dug ci bi du nga lag ci bi sama gën ah am yo jema yegg ci bi way do ma fi baye de deguma do ma mëna baye fi kon lagal ñu dem kon Habib Ramadan Ramadan laytaka dawman qareeb Allah ko gi metna de cho mon nani dina am point de loss de ko gu melni ah dama ko woron jegal lek way do lo am la dina ko ku ma téré won ci bu xon dang bi man ñu woru ñane da ngay wor lu ki xay la xamul da ak nga da wor yoon la bu woré ba 2h su ko nexé mu dog wa bu ko nexé mu dog sax de lool bindé ko steer suñu arab lool lañu fa jangal sax bu nexé mu dog bu béré bo maggé di nga mëna wor oustaz beyti mo leen té lool lañu jangal wa bu waxal mais nak da ngay moytu xéñaay ci bi dugula dé non mok man duma dalaw lu ni nak chum borom kër gu yam ni yow nga togué ni li bu la dug chum xolaat mako sax bu ko mosa xilaat nak mu défar wat gëna jéku ci jël sa temps lekkal no lekkal xalé la dafa ka mo togo li dem do yaay ko toju eul bi ñi reer fekkona mo teud de mom sax ni muy kiyé xamuko de lo bëgg no dama ah mo xalé kay dañ koy won ni muy kiyé ko xam nga eh lo bëgg la lek papa ki lu bëgg def ni jël ma xol lay def kon sama dom la nak duma lek kanam kon jël ma xol lay def sama dom la wa li pour la xana woro sama dom koy man pa ay ñak fa de mon dama woro ne ni xolam del lal ci ki li da wex duma ko lek mané budé école boudé école amna gom am crayon am bic rouge ak bic bleu yang may deg té jaxatu gi jaxatu gi moy gom bi dé man lekuma ay jaxatu am jaxatu mané del la la lé touti ci mango sa mango bi papa ah dét dama ko dama lay expliquer papa rank bi wuy des fois nga dem geej dama né nga mo la bi la boy bi papa waw boko defé ni wa man la la na rek dama lay won dama lay won legal nga boko jaxase ni xol begal gi nga kudugi ni nga koy mudja def gi nga boko ne ni ayuma de mais ni lañuy danké
amna ko koy on fait comme ça avec la coude dama koy won ki sama dom la duma nek han dama koy yexati bo sama gemel gi won la ah da nga yexati ki sama dom la man duma amad man ko fi ni ngali ah da man sen da nga def numa nek ah lima nek ki worul won yow ki dama ko don won ah dama won li ngay woné yo nga lek li nga dama ko don won bu ñaari na lek mako de bu ñaari ma tay kon may ma ndox ma galax nek vi nano fi mo nan ay ndox nano fi sama ndox duma may ndox ma may ma jema galax may ma nan ay nan may ma dal bu ñaari kat ma mo gañ la ci ci bi xale bu ndaw may wax wax deggit sa soxna ci xawma chamoñ la xawma lan la nday jox la man surna chamoñam lek nday jox la surna nday jox la mom da mu jagen dafa gaaw gëd mom bu lek boko lay rek mu gëd duni de sama yon nek ci nga am duni dañ la war wa jeelal li nga lek nak man lekuma surna li da bëgg lekat lekal non la duma ko la la ko mo lekal do la duma ko la bu lekaté man dama man duma lekal lekal man ndogu sa duma lekal grawul doral way lekal grawul duma ko ki papa ko le papa non eh dama lay dajale ci xol ki takal takal na ma cet li la dina nga dama dox way job dox na yeno dana ci tan way way musuma do dana ndu ma musa do yel la han yel ni ñu ma dana ci tebbi taxay la yel la ñu ma ray ci tebbi dama li taxay la do don lek ni bu tollu yow yen bu ci tebbi de ya don ñaan do am ndox ak ni ya don ñaan do yen ma bu ci tebbi mo ñaan ndox ak ni xol yen ma bu ci tebbi xol ay way ay job yen ma bu ci tebbi job ya ma bet xol mo gi ay xañ deug yen ma bu ci tebbi ay mbam non non ndaw ci chamuñ la toge li ay mbam job borom keu tan ni yow ñak jom del wo borom mo ñak jom yeneyam ay yeneyam sama papa ñu ñoy yam kini mo mo nek fi ndox baxi bakena yeen ba duma yek keur ga sax ñu yaakar ma dama nekkon ci resto yi fi dal ya fi la joy imam ñay la joy imam ñay no bu joy way ni wi joy ñaaw na imam ñay la joy imam la joy graam bu ñay dé dal sa dal ko ciay bu ñew ñay ñay sa way dal ci ko ré ñay fa tax dé mu dal jam yow do wax ci yow yow essence bi régl lo bu waxati ay wax ci yow amad man ma tax ñu ndéluma ndéluma gannaaw dog nga jël ndox mi ngeegali jël nan la dogé jël nan la dogé dama ni nga jël nan la dogé dama ni nga jël la la wax ci nanu sama ndox dé lom bu ko laal wax naal dé may ko bu may ma papa gannaaw li mom na jël boy da nga nan ma ci ciéb bi may ma la ken tane wala ya ko fay dé gannaaw dog yégali ko non non da nga ñakku jëm jël ko duma ko mëna laal ma jël jël duma ko mëna laal yégali ko duma ko muna laal way ñamal li nga won da sang da ko gaw li rek nga bëgg da nga ci jël bi li rek nga bëgg ci ñam bi suba me big bek big rouge bek big bleu bek crayon noir bek ak blanco bek tamit na ci lek blanco bi ni lek ko mu gaw ah gomba ngi ni bu ko faté jël ko xam nga ni egypte dem nim classé matam bi doxna de mohamed salah jël ko mu gaw papa ki ñu ko faalé day lek ni ki dama ñap du wo papa ti bëna de bay nekkale ba tay ba ñam 3 ans ba dañu ant mom wo duma ak dela yamal duma ki wa wa ak ta ñak fay day lek na da tuul bu lek kom falé wa suppose nga ko duggal ko bu lek kom falé am jël sama ay joy photo ko sax photo nga publier ko ci Facebook ci Facebook Facebook bi lan ci Facebook yow tay ñepp lay gis dañ lay estate ñepp gis la ta doomi dina ko gis li ngay ñak jom do wo nga yegal lek man ma don lek waaw ya def sa ciep yo buguma yo bo waxe sax di nga lek ci cene oh oh cene bi ding ci lek leitaka